Walhamdulillah Rabbil Alamin. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Walhamdulillah Rabbil Alamin. إنني أقدمه خير الخديم المصطفى إنني أقدمه بمصطفى
ودعتها إن الأناس قالوا أدرك فاتي الهدى والبلوى lépp lu ngeen def comme prestation jëm si wàllu audiovisuel contacte leen Khadim Ndiaye Borom Ndiaye Pro mi ngi si route de Belel jàkkaarloog boulangerie Gaynde Fatma woote leen gaaw si 77 325 68 20 77 325 68 20 boo bëggee liggéey bu xarañ liggéey bu tegu si temps am tali bi gaaw efficace contactel Khadim Ndiaye da ngay am la nga bëgg si liggéey bu set wecc